Assalamualaikum sëñ Abdou maa ngi leen di siyaare mboolem ñi seetaan télévision di am mbégte ci ñëw gi ngeen ñëw tey di gëstu mbirum sëriñ bi nag xam naa ne dinañ ci wax waaye wax bi dana xaw a kii ndax doo xam fooy tàmbale ak fooy yem waaye nag dinañ ko jéem. Sëriñ Saaliwu yërmandeem xam naa ni du neex a nattale waaye dañ ciy jéem a wax yàlla na yàlla yokk ay leeram. Yërmandeem dafa dem ba àgg ci nit foo xam ni li tax man la neexut a nattale mooy yërmande ci nit ñu ngi koy ab dayam ñu ngi koy natt ci jigéen ju am doom. xam nga yërmande nit ci dayom bu kawe ñu ngi koy nattale ci ndey ak doom. yërmande sëriñ bi nag cib dongo day dem ba fàtte loola sa way jur, day matamat ba fàtte loola sa way jur. xam naa ni loolu moom dong la ko yàlla defal te it yow li may wax danga koo dund ndax dangaa nekkoon ca daara ja ma daan la fa fekk nga bokk ca donga ya ci lu yàgg a yàgg. waaye sëriñ bi ci boppam ni muy doxe akub dongo day dem ba yow dalay fàttaloo sa way jur te yaakaar naa ni yërmande buñ ko dee natt foofu la mën a yem ndax kilifa maanaam mi ngi yem ci doomi sëñ Tuubaa waaye moom doomi sëñ Tuubaa ji mu doonoon léeg-léeg sax da koy fàtte ci boppam ngir jaxasoo bi muy jaxasoo dongo yi. am na at yu yàgg daara yu jurul booba dongo yi bëree guñu man booba gone laa ne ci daara ji waaye sëriñ bi ci jamono yooyu maanaam dongo yi da leen a tabaxal moom mu dëkk ci néegi ñax. lu bokk ci yërmande ji moom laa lay wax nii bi mu séddalee daara yi juróom-ñetti daara la ko def daara ju ne fukki nit ak ñaar dafa tabax ñaari bâtiment yu jàkkaarloo bâtiment bu ne ñeenti néeg bu ne mu def fa juróom-benn lal bu ne ñaari nit di ca tëdd néeg bu ne mu jox ko jëwriñ mu dëkk ca ak waa daaraam te moom booba ci néegi ñax la dëkk. soxna si nga xamee ni moom mooy soxna si fi nekk di soxnaam moom it ci néegu ñax la ko dëkkal. xam nga ni doon doomi sëñ Tuubaa ba noppi yor ay dongo tabaxal leen dëkk ci néegum ñax boo xoolee dayo boobu danga ciy daal di xam ci leneen la ca des lu ca baree bari gone yu ndaw yi nga xamee ni mënaluguñu dara seen bopp néegum ñax ba mu yoroon dafa tànn gone yi dëkk ak ñoom ci biir néegu ñax ba. bu guddee gone yi ñooy jëkk a tëdd am na njoowaan gu ne ci biti fa lay toog di xaar gone yi nelaw mu doog a mën a jéggat ci seen biir doog a àgg ci lal
yërmandeem ci nit amul dayoo xam nga ni ka def loola doon doomi Sëñ Tuubaa ba noppi def loola leneen waxi noppi nga xam ni gone yooyu da leen a tànn dëkk ak ñoom ci biir néegu boppam bu guddee mu yorub torsam di xool seenub tëraay ku ci jekka di moom moo lay jekkalal boppam yërmandeem daal neexut a takk xam naa ni fi ñu koy misaale daal mooy ndey ak doom bu demee maanaam nit bu demee ba lam doon yëg ci ndeyam mu di ko yëg ci keneen ku dul ndeyam xam nga ni kooka ab dayam kaw loolu it day loo xam ne xam naa ni dañuy jéem a xool nuñ koy waxee waaye nam koy defee day mat ba day jéggi dayoo comme koy seqal maanaam wormaam ci nit ak fonk gum fonk nit ak rafetal goo xam ne da koy def ci diggam ak nit day dem ba day jéggi dayoo ca kooka dana dem sax ci nit ba àgg ci nit ki mu koy séqal ba yow sa bopp da ngay jàpp ne sax dara nga waaw te fekk booba moom mooy matale goo xam ni matale ga day weesu jëfi nit ak jëf ju mu ma baree bari maanaam ci lu baree bari loo xam ni dana la yónni ci nit ay tiraanga yoo xam ne danaan la demal joxal ma ko diw demin wa sax dala ciy sax sawin woo xam ni yow da nga ciy jàng doxinu àdduna woo xam ni ndax damay bañ a tudd tur ndax ci ay kilifa yu mag a mag da lay yónni ci kilifa ni la da ngay yëglu waaye bul ni rek ci man nga jóge daal di ñaaj àgg da ngay tàmbali ca ka ngay jëkk jot ci kër ga nga yëglu bu jëm suba tey nit ñi woo la nga doog a ñëw dox yónneen ba ci ay tegginam dinay def lu mel noonu am na koo xam ne dinaa tudd turam ndax ndeysaan moom dafa am bis sëñ bi jox ma ab oto bu yéeme ni ma dama yotal ma ko muy sëñ Moodu Mbàkke mu sëñ Abdou Khadir wallaay naa sim ba ma yëgloo bi ma nee demal yëglu ba ma yëglu ba kii ndaw la ca këram moo daw dab ma ba ma ñëwee mu ni ma lu tax sëñ bi yónni la ci man ngay yëglu di dem ma ne ko moom moo ma ko digale woon noonu mu ni sëñ Saaliw ay tegginam kenn xamul nu mu mel ba ku ko moytuwul sax man nga caa gaañu nga xam ni ba ma demee ba wan ko teraanga ji mu yónni moom daa wàññi ko ni ma danga maa jaawale waaye lii sëriñ bi joxuma ko nga xam ni jaral na ko jóg ñëw di siyaare sa ngir leerlu loolu ba mu sukkee ba jox la ko sëñ baat ba mu ko jëkk a wax da ko ne maa ko yónni de baatu maa ko yónni daal la ko wax waaw maanaam sëñ Saaliw moom tiraangaam ci nit ak tegginam ci nit ak doxalin yow mi mu yónni sax boo amee xalaat danga ci jëlewaat beneen jàngatu àdduna boo xam ne day jéggi yi tey nit. bokk na ci yi lay marqué bis xëy na yor nga oto di dawal mu wax la baat boo xam ne da lay wan ne wen gii nga yor sax am naa ci xam-xam ci wàllu saa yi. waaw loolu it bari na lool ndax am na ci benn boo xam ne sax damaa wax ak moom maanaam xamuk àddunaam ak xam lu ne la ca war danga ciy dem ba yow da ngay yéemu amoon naa benn oto boo xam ne dafa lakkoon frein de classe mécanicien bi dépanné ko changé frein de classe bi ci biir semaine bi oto bi wàññi ko di lekk huile ci biir semaine bi nga xam ne matagul juróomi fan wala juróom benn fan nga xam ne dama maam ñimiwuma ko woon a wax ngir defar bi ñu jóge ba ma demee wax ko mu ni ma lu mën a am la ndax loolu la ñuy wax frein de classe lay jamono ya ko mécanicien ba di soppi bu ci ubaalee fépp suuf moom mooy indi sababu oto bi lekk huile nga xam ni man loola moom ci moom laa ko xamee ndax man damaa muritu ba yëwee ku mu jàngaloo ma métier mi ma jàng ko nekk sofóoram waaye taxul woon sama xam-xam àgg ci foofu
waaw ci loolu laa ko xamee waaw wàllu loolu moom maanaam àgg na ci foo xam ni mënu si wax lépp sax ndax yow ca daara ja nga nekkoon ma wax la leneen xam nga nekk nga ci daara ji gis may xàll ay yoon xàll yoonu Njàppandal jëm Njaaréem yoonu Coobee wa xàll naa fi aw yoon wu jógee Njàppandal ñëw Mbàkke xàll naa fi ruutu Xelkom bii ngay gis man la ko sëriñ bi liggéeyloo woon yoon wii génnee fii ci Touba dem jëm Ngaabu ba ci 2 voies yi yëpp man la ko sëriñ bi doon liggéeyloo te yooyu moom moo ma ko jàngal ci wolof ci këyit njàngin woo xam ne wane gaawee mosuma koo gis yére ya ma yoonoon di ci liggéey loola lam ma doon jàngal ba mu demee ba mu mokk mu di ma tariloo ci la jënd yére yooyu indil ma ko ci la ma jëndal benn appareil topo ànd ak i sarñalam ak ay rajoy Tokyo rajo yoo xam ni fi may teg sama appareil di def sama vision ak ña may waxal vision bi day dem 4 kilomètres 5 kilomètres ci rajo rek ngay mën a waxi nit defal nii tegal foofu say xamtukaay yi nga xamee ni mooy li ngay teg ngir machine bi bu ñëwee war a xàll yoon wi xam ni fii ak fii la maanaam loolu li ma ci jublu mooy xamuk addunaam dafa dem ba àgg ci jéggi na dayo waaw. Les chemins mènent vers Touba. Bien avant l'aube, la devanture de la maison de l'illustre disparu était remplie de monde, tout comme la grande mosquée et les principales artères menant vers celle-ci. Il a même fallu le déploiement d'un important dispositif de force de l'ordre aux alentours du mausolée pour permettre l'achèvement des travaux de construction provisoire. Pendant ce temps, le Coran, les Khassaïd et les Zikroullah retentissent de part et d'autre de la ville. Chez certains, l'émotion et la consternation ont pris le dessus sur le contrôle. Les uns fondent en larmes et les autres tombent en transe. Les appels au calme n'y peuvent rien. Le rappel à Dieu du dernier fils de Khadimou Rassoul sonne comme une perte inestimable. Par ailleurs, la grandeur de l'événement a fortement influé sur le quotidien des habitants de Touba. Avant l'aube déjà, les forces de l'ordre ont débarqué par centaines dans les rues pour contenir le nombre impressionnant de fidèles, mais aussi pour rendre fluide la circulation. Les premières heures de la journée ont été marquées